Mamadou Ndiaye ñu ngi lay nuyu dañu koy njëkkee ak résultat Ligue des Champions ak programme bu tey bi mais d'abord résultat yi démb. dañuy njëkkee résultat yi Pape Cheikh comme ni ñu ko waxee démb Bel kii di FC Barcelone gagné na Bel 2-0. Arsenal daal di dóor Bayern Munich 2-0. Dynamo de Kiev Chelsea 0 but partout. Valence à Ghent 2-1 pour Valence. Zénith Lyon 3-1. Porto Tel Aviv 2-0 pour Porto. Dynamo Zagreb ak Olympiakos 1-0 pour Olympiakos. Leverkusen AS Rome 4 buts partout. Pape Cheikh dañuy dem directement tey ci programme tey bi kii di Atlético Madrid mooy daje ak FC Astana, CSKA Moscou Manchester United, Galatasaray Benfica, Juventus Mönchengladbach, Malmo Schalke 04 ak Manchester City Séville. Paris Saint-Germain match bi nga xam ne ñëpp moom la ñuy xaar Pape Cheikh muy Paris Saint-Germain ak Real de Madrid. Ah oui. Wolfsburg PSV Eindhoven. Voilà, c'est un match qui aura lieu ca Parc des Princes bu Paris, tout le monde attend ça parce que Zlatan Ibrahimovic c'est keneen ki. Ronaldo ñoom ñaar day ay kàngam la ñu yoo xamante ni bu ñu dajee dina mel ni dégg tey. billaay tey toujours tout le monde attend ça, même les gens qui font pas du foot, ils attendent ce match tey. Pape Cheikh sax tey xam naa ni en direct lay nekk ci rajo bi ak Malal Junior xam naa ni tey moom dara du doy tey ci rajo bi. ci wax ci luñ ko wax loolu xam nga Ibrahimovic xaritam mu ngi noonu toujours moo tax tey moom lay waajal moom. voilà donc match bi ce sera à partir de 18h45 alors comme promis tey dañu bëgg a waxtaan ci Jeanne d'Arc. Jeanne d'Arc de Dakar mi nga xamante ni club bi nga xam ñu ngi ko créé depuis 1921. ah oui depuis 1921 et puis seen palmarès riche lool c'est-à-dire même bu fekkee doo amateur de football xam nga JA dégg nga ko alors après le problème qu'on a pourquoi ak ni mu tolloon dem ba jamono dox ba léegi nii mu am daanaka dellu ginnaaw la ñu koy tuddee 4e division loolu defe naa du lu neex sénégalais yëpp parce que Jeanne d'Arc dafa demoon ba nekk daanaka équipe nationale 10 fois championne du Sénégal 1960, 69, 73, 85, 86, 1988, 1999, 2001, 2003, 6 fois vainqueur de la Coupe du Sénégal, 1962, 69, 80, 84, 87, comme quoi maa gën a taxe Père Ablaye Diaw parce que je me rappelle de tous ces grands matchs-là nga xamante ni Jeanne d'Arc am na sac boo xamante ni daf ko indi woon ci Sénégal même bu suñu équipe nationale daawul def ay exploits Jeanne d'Arc bu defee dara rek tout le pays était content. Voilà Cheikh ma dolli ci sax ne finaliste Coupe CAF 1998 ak demi-finaliste Ligue des champions africaine c'était en 2004. moo tax Pape Cheikh tey ñu recevoir fii madame Sakho ak kii di Dour Sarr nga xamante ni moom ci boppam jaar na Jeanne d'Arc. madame Sarr moom nekk tamit ku ñu xam ci basket. fii ci Sénégal c'est ce que je voulais dire dama bëggoon nga wax ma tuuti d'abord ci madame Sakho. madame Sakho moom nga xamante ni vraiment ancienne basketteuse la woon. fii ci équipe nationale capitaine moom tamit gagné na fi ay trophées yu bare moom tamit nekk koo xamante ni ku yëngatu bu baax ci waa GIA la. moo tax tey ñu recevoir leen fii ci plateau Yeewu Leen ñu ngi leen di nuyu Dour Sarr et madame Sakho. bonjour ñu ngi leen di sant di leen vraiment gërëm ci invitation bi. li ñuy wax rek mooy première question bi mooy ñaata GIA moo am ci yéen ñaata GIA actuellement yi crise bi mu jotee ba léegi ñaata GIA moo am. tey benn GIA moo am. waaw benn GIA kon mën nañu jàpp ni benn GIA moo am mais dañoo gis ni te GIA temps yi yëpp bien vrai que GIA mi ngi 4e division léegi mi ngi def remobilisation du troupe par exemple boolewaat ñëpp ñu bokk ndey bokk baay yëkkatiwaat club bi loolu moo fi nekkoon seen tànk tey. tey day ñëw pour vraiment lancer un appel d'abord parce que c'est une commission qui est en train d'organiser cette assemblée générale. parce que commission bi dañu woote woon benn appel bi mu desee 6 matchs. l'année dernière. toutes les bonnes volontés se sont manifestées. ñu créé commission bi c'est pas une commission fermée. dañu woo tous les fils de la GIA qui veulent aider la vieille dame. c'est que voilà comment cette commission est née. on a travaillé sur les 6 derniers matchs. on a mis l'équipe dans des conditions de performance vraiment comme il faut. et ils nous ont demandé de continuer pour vraiment faire une assemblée générale apaisée. et avec tous les fils de la GIA. waaw assemblée générale apaisée loolu lu baax la ci club bu mel ne GIA mais Pape Cheikh li ma bëgg a wax mooy GIA est-ce que xam nga ni 2008 GIA mi ngi tolloon ci 1 milliard 392 mille francs CFA. 1 milliard loo xamante ni club africain mën naa ne club africain bariwul ci club yi ko am. 2008 2012 GIA wàcc 2e division
2013 2014 troisième division actuellement 2015 mi ngi quatrième division. lan le problème mu du ma ñëwaat ci problème mu ay li fi amoon ci ginnaaw ba affaire boobu mi ngi justice ak président Momar Ndiaye lan ngeen gën a mën a yaakaar ni boo leen ko defee GIA dina ñëwaat ci élite sénégalaise. 1 milliard 392 yi nga wax bëgg naa ko corriger. oui parce que da nga mel ni ku wax ne budget Jeanne d'Arc la woon et 1 milliard 392 c'était suite à la vente du terrain. Mais on veut oublier tout ça. D'accord. On veut travailler avec le présent parce que loolu moo ñu ñor tey. suñu naanee ne dañu bëgg a defar Jeanne d'Arc c'est parce que gëm nañu ne Jeanne d'Arc mën nañ ko delloo fi mu jugee. mais bëgg naa leen corriger tuuti parce que yaakaar naa ni yéen soo leen di wax Jeanne d'Arc football la ngeen di wax. te sànq souligné ngeen ne man basket laa jugee. J'ai bien été la première capitaine de l'équipe nationale du Sénégal qui a remporté la première Coupe d'Afrique pour le Sénégal en 1974. Je suis partie pendant 30 ans. Je suis revenue, mais la Jeanne d'Arc, c'est ma famille, c'est ma maison. Et dama ko bëgg a jàppale pour que mu dellu fi mu jóge woon. Donc léegi comme ni ko mon frère Doudou waxee léegi sunu xeex mooy rassembler la famille. Rassembler tous les GIAman tous les fils de la Jeanne d'Arc pour que ñu nekk benn. loolu moo tax bi ñu déggee annonce ci président Masson Diop qui voulait donc créer cette commission spéciale nous sommes venus naan ne dañ koy jàppale parce que xam nañu ne mën nañu delloo Jeanne d'Arc fi mu jugee woon. donc loolu mooy suñu doxini tey. donc oote ñëpp a ñëw. Parce que prévoir nañu assemblée générale. Au départ, on avait fixé la date du 31 octobre. Malheureusement, pour des raisons involontaires, nous sommes obligés de reporter l'assemblée pour le 7 novembre. Pour le 7 novembre. Le 7 novembre. D'accord. Au collège Sacré-Cœur. Dans la grande salle du collège Sacré-Cœur. D'accord. Et donc la vente des cartes aussi, qui était donc prévue pour être close le 25 octobre sera poursuivie jusqu'au 3 novembre. ñaata la carte de membre yi di jar. Carte bi mu ngi jar 10 000 francs. Voilà. Et je vais vous expliquer pourquoi 10 000 francs. Parce que xam naa ne am na ñoo xam ne d'accord ñu ci 10 000 francs. loolu sax ci laa bëggoon ñëw. voilà mais am na ñu nga xamante ni ku ci mel ne Mbaye Ngom. xam naa. d'accordul ci 10 000 francs yooyu parce que nee na pour boole ñu waat nit ñi. mieux vaut ngeen wàññi prix bi. ñëpp ñëw jàpp ci waa GIA. parce que 10 000 francs nee nañ dafa cher trop te ñëpp duñ ci mën a amuñu accès ci kenn ñëpp amuñu 10 000 francs. mais nee na moom xalaatam pour ñu gën a mën a boole nit ñi il faut ngeen wàññi prix yi ñëpp ñëw ñu defaraat GIA. d'accord naa ak li ngay wax mais problème yi Jeanne d'Arc lan la. yoo xam nga wax nga sànq affaire yi 1 milliard 392 ma corrigé la. problème yi Jeanne d'Arc tey du problème xaalis la. su ñu jaayee carte 500 francs wala 1000 francs wala 2000 francs est-ce que dinañ mën a jàppale suñu discipline yi nga xam ne ñoom ñooy Jeanne d'Arc. parce que comme ni nga ko waxee sànq Jeanne d'Arc du football kese. du football kese discipline yëpp la ci clip bi voilà football tey wàcc na yàlla xam na ne. li ñu waroon def pour que mu toog. def nañ ko. très bien sànq wax na affaire commission spéciale. commission spéciale bi ñu ko defee. sunu xaalis ñun moo ci dem. ak dem di bind lettre ay nit yoo xam ne ñoo ñu jàppale. les comptes ont été faits correctement. ku bëgg ñëw seet gis xaalis bi fi mu jaar mën na ko xam. te yàlla xam na ne commission bi à ce moment-là ça avait été créé que pour sauver la Jeanne d'Arc d'une seconde relégation. au football. mais yeneen discipline yi kenn defu leen dara. dëgg la. mais amoon na ñeneen ñu nekk ci suuf doon leen jàppale pour que ñu mën a avancer. donc léegi 10 000 francs bi 10 000 francs lan la su fekkente yow da nga naan ne da nga bëgg Jeanne d'Arc 10 000 francs bi. carte de membre Jeanne d'Arc la du carte supporter. carte de membre actif pour bokk ci Jeanne d'Arc. soo joxee 10 000 francs bi. dans la carte il est indiqué des cases. il y en a 12. de octobre 2015 à septembre 2016. donc en plus des 10 000 francs ku nangu en tout cas bokk ci Jeanne d'Arc. Après, il faudra s'attendre chaque mois
à verser 1000 francs. D'accord. Ça fera quoi? 22 000 francs l'année. 22 000 francs nga diviser ko par 12 du la jox 1900 francs CFA. joxeel Jeanne d'Arc 1900 francs CFA par mois pour naan ne da nga bokk ci Jeanne d'Arc ne bëgg nga Jeanne d'Arc bëgg nga jàppale Jeanne d'Arc. Qu'est-ce que ça coûte? loolu cherul. mënuloo nee ni da nga bëgg Jeanne d'Arc ba pare ngay toog di naan da nga may joxe 2000 francs après fu ñu ci wax journaliste bu la ñoo jox micro nga wax saaga non ma ne loolu dañu bëgg mu dañ. mu jeex parce que defe naa ci club bu ñu créé en 1921. ba fii jamono toll. waaw fi mu ne war ngeen tal leneen lu dul ay wax. wax droit parce que seen objectif mooy defaraat Jeanne d'Arc ak discipline yi ci nekk yëpp loolu mooy objectif bi. lan mooy plan yi wax nga assemblée générale. wax nga ay daje yoo xamante ni dina am en plus des cotisations. mais qu'est-ce qui est prévu ci fi mu toll nii pour ñi nga xamante ne ñooy seetaan et que nekkuñu woon au courant que li ngeen di préparer pour Jeanne d'Arc. Bon, aujourd'hui, je vais commencer. Les lettres d'engagement individuel. D'accord. Élire comité directeur bi et après le comité directeur se chargera en conclave. C'est 250 000, 100 000 francs payables avant d'élire le bureau et les 150 000. te bëri na ay kilifa yoo xamante ni Jeanne d'Arc quand même jaral na leen ko. Après lettre d'engagement, après personne ne pourra dire non, j'étais pas candidat, on m'a capté. C'est trop facile. D'accord donc rendez-vous bu njëkk bi kañ la. rendez-vous bu njëkk bi pour daje bi ak. AG bi le 7. AG bi c'est le 7 novembre. Qu'est-ce qu'il faut au préalable woote y a un numéro de téléphone wala il faut y aller directement. il faut aller dem ci siège bi directement le 7. il faut aller acheter sa carte au siège de la Jeanne d'Arc. D'accord. à la 1065 de la SICAP Liberté. le siège de la Jeanne d'Arc je crois que ñëpp xam nañu ko. ku fa dem nga jënd sa carte. mu jënd sa carte il faut nous présenter sa carte d'identité. Une personne, une carte. D'accord. Okay. D'accord. Donc voilà, je pense qu'on a parlé donc de la date de l'AG. On est vraiment désolé d'annoncer maintenant que la date est reportée du 31 octobre à la date du 7 novembre. C'est involontaire, vraiment, mais c'est une question de salle. Donc la salle dans laquelle l'AG doit se tenir n'était pas disponible. Elle avait été réservée par d'autres personnes depuis le mois de mai et on ignorait ça. Et donc voilà pourquoi nous avons été obligés de reporter donc l'AG à la date du 7 novembre. Voilà. du sal mi lay xanaa après assemblée générale bi mën nañu yaakaar at yu néew Jaraaf GIA revenir ci élite football sénégalais. Nous l'espérons vivement, c'est notre seul souhait. C'est ce que nous vous souhaitons en tout cas. May naa leen 3 ans. 3 ans. May naa leen 3 ans du 3 ans dañu soxli pour yeggaat. waaw su ñu yeggatee dans 3 ans Jeanne d'Arc dina yóbbuwaat Sénégal fi mu ko. c'est ce qu'on rendez-vous. Parce que da ngeen xewoon bu Omar Pène woy leen Jeanne d'Arc mi mooy woy dans 3 ans. Dans 3 ans inchallah. Ñaanal leen ñu rek. Merci en tout cas ci disponibilité
un patrimoine national. ah oui c'est sûr vraiment c'est sûr ñu ngi leen di gërëm bu baax et puis mos nañu la invité ñëwoon démb. waaw il faut nga ñëw attends boobu dama ko raté parce que sur le coup maa ngi bëgg programmer léegi ñëwoon démb pour nga nekk prochain invité bi. Sinon je voulais ajouter une chose parce que pour vous dire que c'est un problème national. Des gens du Jaraaf. m'appellent pour me dire que defu leen. il faut que ça passe. Gia moom leen ko yow kenn. en l'occurrence les Boy Bandi Chérif Kandji ils m'appellent pour me dire. Gia mais loolu lañ bëgg a gis derby Sénégal fii. Jaraaf Gia la te vraiment génération yi seetaanuguñu ko ñun ñii boobu seetaan man rappelé wu ma fenn fu ma seetaan au contraire samay mag samay tante samay bàjjen laa doon gis ñoo xam ni day dégg wax dañuy seetaani Jaraaf Gia man seetaanu wu ma ba tey Jaraaf Gia vraiment ñi ngi souhaité wu ngeen ñëw ci élite bi defal ñu vivre derby sénégalais mooy maanaam Jaraaf ak Gia. Inch'Allah merci encore. voilà ñu ngi leen di gërëm bu baax a baax. vous avez joué votre partition. merci voilà madame Sakho ak Doudou Sarr bu Jeanne d'Arc donc c'est important il faut que ñu jàpp bu baax ci club yi kanam surtout yu mag yooyu nga xamante ne ñoom ñooy exemple ci wàllu sport fii ci Sénégal. Ndiaye comme ni ñu koy waxee rek ñoom mag ñi tamit di lancer appel tamit jeunes yi ñi ñëw ci gën a jàpp ci suivre ma seen tànk mag ñi nii ñu ma defaraat club bi bañ a bàyyi xiiroo beeg ngaayoo bi ndaxte comme li mu ko waxee sànq Jeanne d'Arc Pape Cheikh xaalis moo ko indi fii tollatuñu foo xamante ni xaalis moo taxaat ñuy gën di ni ñu organiser wu waat defaru waat pour mën a ñëwaat ci élite Sénégal. merci Ndiaye Pobar ñu ngi lay gërëm bu baax Ndiaye digital wala Mamadou Ndiaye pour li mu ñu indil tey jëm ci Jeanne d'Arc on va parler de tout